te dafa am loo xam ne nit ñi loolu lañ dafa mel ni loolu dañ ko dul bàyyi xel ndax kem li ma wax ci ginnaaw léegi nii yonent bi téereb yàlla moo koy dëggal waaye du moom mooy dëggal téereb yàlla ndax yonent bi ci boppam ku dem ci alquran yàlla bi mu wax naan am yaquluuna iftaraahu ak bi muy wax naan wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina lan la cay yàlla di teg fee dane nañu indi fukki saar su fekkee dañoo wax ne moo ko sos ñoom nañu indi fukki saar yu mel ni moom ya nga xam ne moo jaar ca moom te mu ne maam nañu woo seeni seede mooy nañu woo seeni ndimbal walif yàlla su fekkee ne dëggu nañ fii tamit yàlla wax ne su fekkee ne ñoom dafa am lu ñuy sikk ci li ñu wàccee ci liggéeykatam bi mu ne nañu indi benn saar bu mel ni yi nga xam ne moom la suñ borom wàccee ca moom kon nit ñi ngir ñu mën a dëggal ndax kii rasul la wala du rasul ñoo ngi koy mën a xamee ca la nga xam ne moom la ñu wàccee ca moom ci nan dañoo am sikki sàkk ci ne kii ndaw la ñu wàccee ca ñoom la ñu wàccee ca moom nañ fexe ba def lenn lu mel ni loola maanaam mii wax yooyu suñ borom wàccee ca moom nañ fexe ba def benn saar bu mel ni saar yi nga xam ne moom la suñ borom jaare la ca moom nañ fexe ba def lu ni mel kon léegi suñ xamee ne munuñ koo def rek ci noonu la ñuy xamee ne kon moom ndaw la kon wax ja mais wax ja yàlla wàccee ca moom mooy dëggal ne moom ndaw la waaye du moom mooy dëggal wax ja ca boppam waaye wax jaa koy dëggal waaye moom du moom mooy dëggal wax ja nga xam ne wax ji mooy risaala bi mooy dëggal ne moom rasul la waaye du rasul bi mooy dëggal na la muy wax risaala la mu doon lu leer doon ab tënk ci noona léegi nag ndaw loolu nag nga xam ne la ko tax a doon ndaw mooy risaala bi moom ndaw li moom nekkatu fi nga xam ne nit ñi dañuy faral di wax naan atiihu llaha wa atiihu rasul may leen waaw léegi wa atiihu rasul su ngeen di topp ndaw li fi mu toll nii naka ngeen koy toppee ndaw li moom nekkatu fi kon su ngeen ko bëggee topp naka ngeen koy toppee te moom la ko tax a doon ndaw mooy risaala bi nga xam ne moom lañ wàccee ca moom ndaw li nekkatu fi waaye risaala bi mu ngi fi kon su fekkee ne da ngeen a bëgg a xam ndaw li lan la doon wax wala ngeen bëgg a xam ndaw li lam doon jëf ak na mu doon jëfee ndax da ngeen a war a doyloo ñu ne leen diw sàngam ak diw sàngam ak diw sàngam wéral nañ ne wax jii ñu nettali nii ndaw lee ko wax wala ndax da leen di doy ñu wax ne diw sàngam ak diw sàngam ak diw sàngam wéral nañ ne jëf jii ndaw li moo ko jëf wala ndax da leen di doy it ba tey ñu ne diw sàngam ak diw sàngam ak diw sàngam wéral nañ ne ndaw li nii la doon jëfee jëf jii ndax loolu da leen cay doy nit ñoo xam ne fekkeewuñ sax jamonoom ñu ñëw bind ay bind ñooñu lañu bind ci ay nettali lañ ko jële te kañuy nettali ndi wax ne moom la ñuy nettali ay jëfam wala ay waxam kooku moom ab rasul la woon te li nga xam ne moo taxoon mu doon ab rasul risaala la moom rasul bi nekkatu fi risaala bi mu ngi fi moom ba tey duñ dem ci risaala bi ngir xool ndax lañ ñuy nettali na moo ko waxoon dëgg-dëgg moo ko wax ndax loolu am na delluwaay ci risaala ba duñ dem ci risaala ba xool ndax la ñuy wax ne moo ko jëfoon wala noonu la daan jëfee ndax am na delluwaay ci risaala ba waaye déedéet dañuy doyloo ay nit ñu ñëw ne ñun nettali nañ ñu nàngam ak nàngam ak nàngam te loolu kat diw moom nee na loolu lu wér la te fekk na dëgg-dëgg suñu xamee ne ndaw li risaala bi moo koy dëggal war nañoo xam ne luñ ñu wax ne moo ko wax ak luñ ñu wax ne moo ko jëf lenn mënu koo firndeel lu dul risaala bañ ko joxoon te risaala bi ba léegi mu ngi fi te ndaw li moom nekkatu fi ba nga xam ne suñ nettalee ca moom dara dina mën a ñëw wax ne déet lii waxuma ko suñ waxee ne lii moo ko jëfoon dina ñëw wax ne déet lii kat jëfuma ko ndax moom lu mën a xew nekkatu fi waaye risaale bi moom mu ngi fi lépp luñ la nettali ne ndaw lee ko waxoon te ndaw li moom toppul woon lu dul luñ ko wax yu
te liñ ko wax yu moom ba tey jii mu ngi fi te yàlla waxloowu ko leneen lu dul loola te yàlla ci boppam saxal ne risaala bi mooy waxu ndaw li moom ci boppam ñu ñëw nañu ndaw li am na yeneen i wax yum doon wax yu jëm ci diine lu dul lii nekk ci risaala bi loolu kat su boobaa day doon ab jafe-jafe ndax kem niñ ko waxee ku dem ci suratu Haqqa mi surat 69 lu commencé ci aaya 38 ba aaya ba ca mujj li tàmbalee ci falaa uqsimu bi ma tubsiruun wa ma laa tubsiruun yàlla teg ci ne innahu la xawlu rasulin karim ndax innahu la xawlu rasulin karim ñëw na ñaari yoon ci alquran benn bi ci jibril la jëm mooy bi wax ne innahu la xawlu rasulin karim zi quwwatin hinda zil arshi boobu moom ca jibril la jëm ndax la muy wax ci yonent bi moom ko wax ci suuf wa ma saahibukum bi majnuun waaye fii innahu la xawlu rasulin karim dem ba ca biir ne ko walaw taxawwala alayna baada al aqawili la axadna minhu bil yamini thumma laqata'na minhu al watina fama minkum min ahadin anhu haajizin wa innahu la tazkiratun lil muttaqin ba fa wax jooju yem nga xam ne yàlla wax jamu wàccee ca moom muy wax jooju nga xam ne moo bàyyikoo ci moom borom bi nga xam ne moo wax ne mooy waxu ndaw li wax jooja ca boppam yàlla da ginnaaw loolu dafa wax ndaw li ne ko soo ñu waxalee lenn ci wax yi danañu la jàpp ci sa ndeyjoor dagg ca siditub xol dagg sa siditub xol nga xam ne kon nit ki waxtu waxee ne ndaw li wax na wax joo xam ne jugeewut ci risaala bi kon yaa ngi bëgg a wax ne kon ndaw li ndax yàlla lu mu wax inna wa'dallahi haqqun inna allaha la yuxlifu l-mi'aad yàlla moom ak digeem dëgg la te moom du wuuteeg la muy dige su ko waxee ne ko soo ñu waxalee lenn ci wax yi danañ la jàpp ci sa ndeyjoor dagg sa siditub xool mais li tubaab di wax aorte kon suñ waxee ne ndaw li daan na wax leneen lu bàyyi ko ci risaala ba kon ñu ngi wax ne kon ndaw li xanaa kon looloo ko rey tey yemul foofu suñ demee ba tey suratu Isra mi surat 17 lu commencé ci aaya 73 ba aaya 77 ku fa dem da nga fa fekk loolu yàlla bi mu koy wax ne ko wa in kaadu la yaftinuunaka an alladi awxaynaa ilayka li taftariya alayna gayrahu wa idan la taxaduuka xalila mu teg ci ne ko walaw laa an sabbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an xalila mu teg ci ne ko idan la azaqnaaka di'fal xayaati wa di'fal mamaati xanaa kon dañoo bëgg a wax ne kon yonent bi fekkee daraan wax leneen lu wuuteeg la nga xam ne moom lañ wax yu mu jëm ca moom te loolu ñu wax yu mu jëm ca moom ci loolu lañ ko doon tariloo ngir mu jëm ci nit ñi suñ waxee ne yonent bi daan na def leneen xanaa kon loolu yàlla wax idan la azaqnaaka di'fal xayaati wa di'fal mamaati ba fa wax jooja yem ci ay 77 bi xanaa kon yooyu yëpp suñ borom jëflante na ko ak moom kon nit ki waxtu wu waxee ne yonent bi ci boppam daan na wax loo xam ne jugeewut ci li ko yàlla doon wax loo di ab risalaam ci maanaam ci li ko yàlla doon waxloo muy ay ab risalaam wala yonent bi daan na jëf loo xam ne dafa bàyyi koo feneen ci li nga xam ne suñu borom loolu la wax yu woon mu jëm ci moom di ab risalaam ndax su boobaa kon nekkul ne day tuumaal ndaw li ci kam ni nga xam ne noonu lañ ko waxee sànq ci ginnaaw ak it su fekkee ne dañoo wax ne yonent bi moom jëfee woon na comme niñ ko waxee ci njàpp nu wuuteeg li ko borom bi digal ndax kon su boobaa tegtale wut ne yonent bi la ko yàlla wax ci suratu Huud mi surat 11 ay 112 113 ndax kon du tegtale na kon suñ borom ëllëg loolu lay jëflanteeg moom li yàlla wax ne fastaxim kama umirta wa man taaba maaka wala tatgaw innahu bima taamaluuna basir mu teg ci lan wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu nnaaru wa ma lakum min dunillahi min awliyaa thumma la tunsaruun yàlla wax yonent bi ne ko jubalal kem niñ la ko digalee yow ak ñi tuub ànd ak yow te bu leen ëppal ndax sa borom kat moom kuy gis li ngeen di jëf la yàlla lu mu ca teg wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu nnaaru bu leen jeng jëm ci ñi tooñ kon da ngeen laal safara
kon nit ki su waxee ne su waxee ne yonent bi jëfe na lu wuuteeg ni ko borom bi digalee ci lu amul benn sikk sàkk ci lu mu yëg ak lu mu yëgul ci lu mu xam ak lu mu xamut mu ngi wax na kon yonent bi lu mën a xew ëllëg safara la jëm. moo tax ñuy faral di wax ne nit ñi balaa ñuy saxal dara ci ay wax ci wàllu diine war na ci ñoom ñu dem xooli li yàlla jàngale ndax loolu amul lenn lu muy dàq ci njàngalem yàlla ak ñu xooli ndax loolu nekkul ab tuuma wala ab sos bi ñuy sosal yonent bi ci boppam. te nee naa kenn du dem ci alquran fekk yàlla di wax ku sosal sama ndaw yàlla moom ku ko sosal képp lay wax ku ko sosal ab kàcc lay wax. kon mbir yi mu nekk loo xam ne nit ku ne dafa war li ngay wax nga bàyyi ci xel ndax yàlla bi muy wax ak yonent bi waxul ne ko jubalal kem ni nga ko yëgee waxul ne ko jubalal kem ni nga ko xalaatee waxul ne ko jubalal kem ni nga ko bëggee dana ko jubalal kem niñ la ko digalee te yàlla li mu digle ci njàpp mooy lan yaa ayuha alladina amanu ida xumtum ila lsolati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ruusikum wa arjulikum ila alkaabayn mu nekk lu leer loo xam ne ku ne mën na koo bàyyi xel ku ne mën na koo xam dañuy wax wa arjulakum wa arjulikum ku dem ci yenn maanaam ci yenn maanaam ku dem ci yenn téere di nga fekk wa arjulikum te wax ji sax loolu la demee nit ñi ñoom ñoo soppi loola ngir bëgg a saxal raxas ndax ab xuloo la bu amoon ci diggante ñu ñuy tuddee ahlu shia ak ñu ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa ñii nag ngir bëgg a saxal na ñoom dañuy raxas ñu jël masque ba yóbbu ko ca kaw waaye ku dem ci yenn ku dem ci yenn téere lu mel ni maanaam ci mel maanaam téere yu mel ni albazzi wala xunbul di nga fa fekk wa arjulikum da nga fa fekk loolu noonu la demee te aaya ba na mu tëddee sax loolu la ñaar ya ñuy raxas la yàlla teg ca kaw ñaar ya ñuy masa moom la yàlla teg ci suuf te soo demee ci li ñuy wax tiim ñaar ya ñuy raxas képp moom la ñuy maanaam moom la ñuy moom la ñuy masa ci tiim mu nekk loo xam ne kenn ku ci ne mën na ko bàyyil xel boppam. kon mu nekk lu leer kon ci ne nit ki kon su ñëwee ne yonent bi moom ci boppam nit ñu ëpp ci nit ñi nañuy jàppoo noonu la daan jàppoo. kon kooku mu ngi wax ne yonent bi jëfeewul kem ni ko borom bi digalee ndax yàlla lii la ko digal ci njàpp mu doon lu leer te loolu waxtu wu jugee jëm ci julli dafa war ci moom mu def ko nekkul loo xam ne dañuy wax naan jàpp naa waxtu beneen julli jot léegi ñu naan man yor naa njàpp loolu wérut du njàngalem yàlla. léegi nag ñi nga xam ne ñoom dañoo gëm li nga xam ne dañ koy wax lu mel ne ay hadis wala nangam xeet boobu ñu ne maanaam yonent bi lii la jàngale ma ne waaw xanaa kon yonent bi moom daa jàngale ñaari mbir xanaa kon yéen ni ngeen di jàppoo yonent bi da koo jàngale ci seeni téere nag laa wax yonent bi moom jàngale wul lu wuuteeg li borom bi jàngale ci téere bi loolu moom lu leer la ndax yonent bi moom alquran la daan xuppee alquran la doon fàttalee ndax yàlla wax na ko fa zakkir innama anta muzakkirun yàlla wax na ko ci sóotu xaaf fa zakkir innama anta muzakkirun mu ngi nekk ci sóotu Gaashiya soo demee ci sóotu xaaf mi surat 50 aaya ba ca mujj mi aaya 45 da ngay fekk yàlla wax ko ne ko wa ma anta alayhim bi jabbaarin lu mu ca teg fa zakkir bil qur'aani nga xam ne yonent bi su daan fàttali ci lan la daan fàttalee alquran mu ne ko fa zakkir bil qur'aani man yaqaafu wa'iidi yonent bi alquran la daan fàttalee yonent bi tamit xuppekat la woon ndax yàlla ni mu ko waxee ne ko fàttalil doo lenn lu dul ab fàttalikat noonu la ko waxee ne ko fàttalil ci alquran xam alquran ci la daan fàttalee yonent bi tamit xuppekat la woon doon gi mu doonoon xuppekat maa ci yàlla nam ko wax ci suratu Ra'd aya 7 ci biir wax ja mu ne ko innama anta munzirun yow kat doo lu dul ab xuppekat ku dem ba tey ci suratu An'am aya 19 da nga fekk suñ borom wax ko moom mu wax ci lan la daan xuppee bi mooy ci suratu An'am aya 19 bi mu waxee ne xul ayu shay'in akbaru shahadatan xulillahu shahidun bayni wa baynakum wa uxiya ilayya hadha alquranu li unzirakum bihi wa man balaga kon la mu daan xuppee mooy alquran la mu daan fàttalee mooy alquran te léegi la nga xam ne moom la yàlla wàccee woon ca moom muy ab téeréem yàlla ci boppam moo ko xamal ne ko la bàyyi koo ca téere boobu mooy dëgg kon lu génn téere bi du dëgg yàlla moo wax yonent bi ku dem ci suratu Fatir muy surat 35 aya 31 yàlla moo wax yonent bi ne ko walladi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna allaha bi ibaadihi la xabirun basir
mu wax yonent bi ne ko li ñu wax yu mu jëm ci yow tukkee ci téere bi mooy dëgg. li ñu wax yu mu jëm ci yow tukkee ci téere bi mooy dëgg gi nga xam ne day dëggal li nga xam ne da koo jiitu te mu ne yàlla kat ci ay liggéeykatam ku dañ kumpale te kuy gis la. kon li mu ko wax yu li mu wax yu mu jëm ci moom jugee ci téere bi yàlla mu ne loolu mooy dëgg. kon lu génn téere bi lu mu doon waxu yàlla la. ku ko weddi du man Cheikh Mbacke Sakho man mii nga xam ne man ku xeebu la du ma dara li waxuma samay waxu waajur waxu yàlla laa wax joxe aaya bi wax aaya bi firi ko indi référence bi te kenn ku ci ne mën na koo vérifier. yàlla moo wax yonent bi ne ko li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg. kon léegi lu génn téere bi lu mu doon su yàlla jàngalee lii ci njàpp yonent bi yàlla toppaloo ko lam ko wax yu xam nga yàlla wax li mu wax yu mu jëm ci moom jugee ci téere bi mooy dëgg. kon lu génn téere bi lu mu doon du dëgg kon. te yàlla wax na ku dem ci maanaam suratu Yunus aya 32 li mu wax ne fa zalikum allahu rabbukum alhaq fa maza ba'da alhaq illa ad-dalal fa anna tusrafun. ci biir aaya boobu yàlla mooy laaj ne fa maza ba'da alhaq illa ad-dalal lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer. kon li nga xam ne mooy ak dëgg li nga xam ne mooy ak dëgg ak li nga xam ne mooy ak réer kon mënees na koo xam léegi ginnaaw yàlla xam na ne na ci téereem wax yonent bi ne ko li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg. kon lu génn téere bi kon ak réer la mu doon lu leer. yàlla moomu nag lii la jàngal yonent bi ci njàpp. nit ñi nag leneen la ñuy def ci sukkandiku ci ay waxu nit yu leen di wax lii firi njàppook nangam te du njàngalem yàlla. ndax waxtu woo jugee jëm ci julli daa war ci yow nga jàpp. jàpp waajtaay la ci julli. yàlla julli képp la ko lënkaleel ci téere bi yépp ba mat sëkk. benn yoon boobu képp la ko yàlla tudd ko feneen. benn yoon boobu képp ci suratu Maida aya 6 la ko yàlla tudd ko feneen. loolu nga xam ne moom la yàlla jàngale maanaam cib téereem kon ñu xam ne kon mu leen lu leer ndax li mu wax yonent bi li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere mooy dëgg. kon loolu mooy dëgg. kon lu dul loolu lu mu doon ak réer la. te lii yàlla jàngale ci téere bi su ngeen demee ci téere lu mel ni waa ahlu sunna wal jamaa yi da ngeen fa fekk ñuy wax ne yonent bi loolu la defoon wala boog loolu la daan def. danaa leen ci indil ñaari référence yoo xam ne kenn ku ci ne ca ña gëm téere yooyu danañ mën a dem vérifier ko seen bopp. suñ demee ci téere Buxaari yi ñu dem ci hadis 5616 5616 suñ fa demee danañ fa fekk loola. ba tey tamit suñ demee tamit ci téere Ibnu Maaja it hadis 460 suñ fa demee it danañ fa fekkaat loola. li yàlla jàngale ci téereem da ngeen fekk ci téere yooyu ci référence yii ma wax 5616 ak 460 ci 5616 ci téere Buxaari 460 ci téere Ibnu Maaja da ngeen fa fekk ñu wax lii njàpp comme ni ko yàlla jàngalee ñu waxee ko noonu ci téere yooyu. te lépp dañ koy delloo ci yonent bi. te nit ñi defuñ loola leneen la ñuy def mu doon kon lu leer loo xam ne lu ku ne mën a vérifier la. ginnaaw loolu yàlla jàngale li nga xam ne mooy jege li nga xam ne mooy tee nit ki jege njàpp mu doon lu am solo tamit a bàyyi xel. yàlla ci benn aaya ci biir téereem bi nga xam ne mooy téere dëgg gi ku dem ci suratu sajda nu mu ko waxee alif lam mim tanzilul kitab la rayba fihi min rabbil alamin ñu wax ko ne ko am yaquluuna aftaraahu mu ne bal huwa alxaqu min rabbik. ndax lam doon wax dañoo wax ne yàlla day wax ne boog wala boog dañuy wax ne dañ koy sos wala boog dañoo wax ne moom kii moom moo ko sos. yàlla wax ne li fi nekk daal mooy lii mooy dëgg gu bàyyi ko ci sa borom te waxoon nañ ko ne ko wala boog dañoo wax ne dañ koo sos kii wala boog dañoo wax ne maam moom moo ko sos. léegi yàlla na ko waxal ne nañu indi fukki saar ndax xam nañ ne saar yi moom ku ne xam na nekkul ci yeneen téere yi saar yi moom ci téere bi yàlla bi la nekk loolu moom yaakaar naa werante du ci am lañ leen wax gars yi waxuñ leen indi leen beneen wax da indi leen fukki saar su fekkee ne dëggu ngeen su fekkee da ngeen wax ne moom moo ko sos wala su fekkee ne da ngeen am lu ngeen di sikk
ci li nga xam ne moom lañ wàccee ci moom ñooy leen indi leen benn saar yi moom fi mu nekk loolu moom yaakaar naa du secret. yàlla li mu jàngale ci li nga xam ne mooy tee jege julli xam nga su ngeen ñëwee ci li ñu daan jàngal bokk na ci lenn rek ma wax ci lenn dañuy wax ne jigéen su gisee mbaax du julli du woor jigéen su gisee mbaax du julli du woor te jigéen su gisee mbaax du julli du woor ñi koy wax dañ leen a war a laaj ne leen te loolu sax gis naa ne dina am solo lool fi jamono bi toll dana tax dëgg feeñ mooy ku fi waxati lenn ci diine ñu ne ko loolu jox ñu référence bi fan la ko yàlla wax loolu dana tax léegi dëgg feeñ ñi nga xam ne mënuñoo wax li yàlla wax léegi ñu noppi loolu moom mooy noppiloo bi gën a gaaw bi wax li yàlla wax wala noppi te loolu suñ ko doon def léegi balaa yàgg nit ñi danañ noppalu te suñu réew mi léegi mu avancé ndax bari na yu leen daan sonal dootu leen sonal dañuy wax ne jigéen su gisee baax du julli du woor warul julli warul woor te loolu danañ ci ñëw yàlla ci benn aaya ci alquran muy ci suratu nisaa yi aaya 43 ci la wax lii tee nit ki jege julli yàlla dane yaa ayuha alladina amanu laa taqrabu salata wa antum sukaara hatta taalamu ma taquluun wala junuban illa aabiri sabilin hatta tagtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaa'iti aw lamastum nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum loolu mooy li nga xam ne moom la yàlla jàngale ne loolu mooy tee nit ki jege julli mu nekk ci surat 4 aya 43 yàlla wax ne yéen ñi gëm bu leen jege julli te fekk ngeen màndi ba du ngeen xam lu ngeeni wax waxumalaak nag junub lu dul na da ngeen a nekk ci yoon ba ngeen di sangu mu ne su fekkee ne léegi da ngeen a feebar wala ngeen nekk ci tukki wala kenn ci yéen bàyyi ko ci li ñuy wax raait comme joor kenn ci yéen bàyyi ko ci joor wala mu laal jigéen te amul ndox mu ne na dàkk benn pàkk bu laab fa tayammamu sa'idan tayyiba baatu tayammum loolu lay firi dàkk mooy ciblé dàkk mooy joxoñ benn pàkk bu laab mu ne fa tayammamu sa'idan tayyiba comme li may wax ne alquran mooy kii nu mu tuddati nu mu tudd waaye mooy dictionnaire boppam ku dem ci ba tey ci suratu baqara di nga fekk yàlla di wax ne yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al ardi lu mu ca teg wala tayammamul xabiitha minhu tunfiquun ku dem foofu sax moom dana gën a leeral baat boobu di baatu tayammum li muy firi mooy dàkk yàlla mu ne kon na dàkk pàkk bu laab masaa ca xar kanamam ak ay loxoom kon loolu nga xam ne loolu la yàlla wax na mooy tee jege julli waaye nag soo ñëwee nag ci téere yi dañu cee booleel ne jigéen bu gis baax moom du julli te jigéen bu gis baax it du woor te loolu moom dadul njàngaleem yàlla ndax aaya bii la yàlla wax lii tee nit ki jege julli te aaya boobu mbërëg bokku ca te mbërëg moom du feebar ku dem ci suratu baqara yàlla wax na ko ci aaya 221 lu mu wax waaye ci 222 aaya 222 ci suratu baqara ku dem da nga ko fa fekk yàlla wax yonent bi ne ko wa yasalunaka anil mahidi mu ne ko xul huwa adan fa'tazilu nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa ida tatahharna faatuhunna min haythu amarakumullah inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin yàlla dafa wax yonent bi ne ko ñu ngi leen laaj ci mbërëk yàlla wax yonent bi ne ko waxal ne huwa adan moom lor la bi waxee ne moom lor la yàlla waxul jigéen ñi ba tey dara de waxul jigéen ñi maanaam bu leen julli bu leen woor bu leen nàngam yàlla góor ñi lay waxal waxut ak jigéen ñi de góor ñi lay waxal ginnaaw mu ne fa'tazilu nisaa fil mahidi beru leen jigéen ñi ci mbërëk wala taqrabuhunna damay wax ne ñaari tere la beru
te bu leen jege beru leen jigéen ñi ci mbërëg te bu leen jege beru leen jigéen ñi ci mbërëg te bu leen jege beru xam nañ li muy firi bu leen jege nga xam ne ñaari tere yëpp da koo wax fa'tazilu nisa nga xam ñaari ndigal la fa'tazilu beru leen jigéen ñi loolu ab ndigal la fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yattuhurna bu leen jege ba bañuy laab ci lan ba bañuy laab ci lor googu di mahid gi mooy nag fa ida tataharna suñu laabee nag mu ne faatuhunna min haythu amarakumullah suñu laabee nag ngeen dikkee leen ci fi leen ko yàlla digalee loolu ba tey góor ñi lay waxal yéen wax naan su paree dafa war a sangu seet nangam xeet boobu loolu amul fenn fu ko yàlla jàngale loolu téere yee koy wax yàlla waxu ko yàlla lu mu wax wen kuntum junuban fattaharu wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu waaye lu mu wax ne hatta yattuhurna ba bañuy laab ci mbërëg googu fa ida tataharna suñu laabee nag mu ne faatuhunna min haythu amarakumullah ba tey lu ci góor ñi la jëm su boobaa nag mu ne góor ñi nañ leen dikkee ci fi leen ko yàlla digalee léegi damay faral di wax ne mbir mi soo ko xoolee daa mel ni góor ñi yàlla da leen wax ne leen jigéen ñi suñ tollee fii na ngeen leen beru bu leen jege mu mel ni tamit léegi nag ñoom it dañoo ëlbati ko ne waa kon yéen it jigéen ñi yéen it su ngeen tollee fii bu leen julli bu leen woor bay wax ne mbir yi dafa mel noonu la mel yàlla góor ñi la wax ne su jigéen ñi nekkee ci lii nga xam ne lor la waxul na feebar la da lor la te ku xam it xam nga ne du feebar waaye danaa ci ñëw sax wane misaal mii wane ne du feebar yàlla dafa wax ne suñ nekkee ci lii góor ñi nañ leen beru te buñ leen jege ba bañuy laab ci loolu nga xam ne ci lañ toll mu ne suñu laabee nag nañu leen dikkee ci fi nga xam ne fa leen ko yàlla foofu la leen ko yàlla digalee mu ngi nekk ci suratu Baqara ay 222 kenn ku ci ne après mën na dem vérifier ko boppam loolu la fa yàlla wax yàlla waxul nag su loolu matee nañu def li ñuy wax sangu janaba comme ni ñuy wax sangu set loolu du njàngaleem yàlla waaw kay loolu du njàngaleem yàlla ñu ngi baal waaxu baax nag xam naa ne gudd na mais am na solo dañoo bëgg rek mu nekk lu matale loo xam ne kenn ku ci ne da koy mën a jëriñu moo xam ci durée bi nga xam ne ci la ko mën a déglu incha allah léegi nag yàlla loolu la jàngaleel boppam ci alquran ci li ñuy wax mbërëk léegi nag mbërëk ngir bëgg a xam ndax feebar la wala du feebar moom lu leer la du feebar ku dem ci maanaam suratu Baqara ay 196 yàlla wax na wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum fa ma staysara min al hadyi mu teg ci ne wala taxlixu ru'usakum xatta yabluga al hadyu maxillahu lu mu ca teg fa man kaana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa man kaana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi kon xam nañ ne kon feebar ak lor du benn kon xam nañ ne kon maanaam lii maanaam du kon xam nañ ne kon li ñuy wax mbërëg lor la mbaay du feebar ndax yàlla wax na ko teyit soo ñëwee ci aaya bi yàlla dafa tudd feebar tudd ak lor kon ñaar yooyu lu mën a xew kon du benn kon yi nga xam ne day tee nit ki julli yàlla boolewu ci li ñuy wax mbërëg nit ñi nag mën nañoo nekk ne waaye loolu moom lu mën a demee lu ñuy wax mbërëg ñu ne waaye mbërëg moom nit naka la mën a julliwaaleeg moom nangam xeet boobu may lan waaw yéen dafa da ngeen a fàtte ñun dañu daan jàngal loolu ci fiq ne nit ki su fekkee ne dafa gis mbaax googu dem ba yàgg ba toll ci benn durée bi dañ naan ko maanaam na dem moom dañ naan ko na sangu te julli ji te dem faju ji dañ naan ko na tàmbalee julli dañ koy wax sax na tàmbalee julli te dem faju ji kon kay la taxoon ñu koy tere julli mooy jàpp gi ñu jàppoon na mbaax la waaye du deret ji loolu kay ku jàng téere yi da nga ko ca fekk dañaa wax ne jigéen su fekkee ne dafa gis mbaax te mu yàgg su am na foo xam ne su fa tollee ku dem ci téere yi dañ koy jàng téere fiq yi am na foo xam ne su fa tollee dañ naan ko na dem julli ji te dem faju ji na xam ne kon loolu du mbërëk na dem julli ji te dem faju ji ça veut dire que kon du deret ji moo ko doon téye julli waaye jàpp giñ jàppoon ne mbërëg la moo koy téye julli te loolu nag du njàngaleem yàlla waxul ne jigéen su gisee mbërëg du julli yàlla dogal na ñun def nañ ci vidéo bu yàgg di kii depuis 2019 mooy vidéo 35 ku dem ci vidéo yi ñuy def da nga ko ca fekk vidéo 35 su dee ci wàllu koor it li ñuy wax mbërëg teewul jigéen ji woor ndax yàlla lay tax nit di fay koor ku dem ci suratu Baqara aaya 185 loolu tamit def nañ ci ay vidéo ba tey yàlla wax ne chahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan
fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa hiddatun min ayaamin uxar. nga xam ne lay tax nit di fay ay bisu koor mooy nit ki feebar wala mu nekk ci tukki, mooy nit ki feebar wala mu nekk ci tukki. te xam nañ ne mbërëg moom du feebar, te xam nañ ne mbërëg du feebar ndax yàlla wane na ko ku dem ci aaya boobu muy suratu baqara aaya 196 wax nañ ko léegi. nga xam ne kenn ku ci ne mën na dem vérifier ko, xam ne yàlla li mu wax ci mbërëg mooy xul huwa azan, mu nekk lu leer loo xam ne kenn ku ci ne mën na koo vérifier. te comme ni ma ko waxee ku ci bëgg lu gën a leer su demee ci vidéo yi ñuy def vidéo 35 dana ko fa fekk, loolu ñëw nañ ci mu gën a yaatu, mu nekk loo xam ne lu leer la. te lii sax ku ko bàyyi xel mbir mi dana mën a leer, di nga mën a dem vérifier sa bopp aaya yi mu doon lu leer. kon yàlla jàngale na ba tey li ñuy wax kon njàpp, jàngale na li ñuy wax tiim, jàngale na ci ki nga xam ne dafa am junub mu ne ko na laablu fee mu ne maam ki yuñ ci ba muy sangu, nga xam ne amul yeneen yan cey teg naan na xobbeekoog na xaaj jëmm jeeg tàmbalee fii ak mujjee fii, yooyu yëpp amu ca. yàlla li mu jàngale moo gën a jàppandi fuuf li nga xam ne moom la ñu jàngale ci téere yi. te même la mu jàngale ba ci masa, am na ci nit ñoo xam ne yenn saa yi da ngay gis ne seen tànk yi jàpp gi ñuy jàpp lu bari di raxas tànk yi day tax ba seen tànk yi da ngay gis diggante baaraam yi di faral di xar. ñooñu suñ defee li yàlla digle mii masa googu balaa yàgg léegi da ngay gis ne loolu day wér ci ñoom, parce que tooyaay bu bari bi mooy tax loolu di leen sonal. te yàlla jàngale wut raxas boobu mais masa la jàngale, te waxul nga masa tànk bi waaye dane wamsahu bi ruusikum wa arjulikum ilal ka'bayn, maam masa ci seen bopp ak ci seen tànk ba ci seeni doojoor. loolu mooy li nga xam ne moom la yàlla jàngale ci alquran, mu nekk loo xam ne lu leer la, lu kenn ku ci ne mën a vérifier la. kon ba tey kem noonu nga xam ne noonu lañ ko waxee ci yi nga xam ne moom la yàlla jàngale. léegi nag ñu dem ci maanaam li ñuy wax, comme ma indi li nga xam ne moo wër jëmmi julli ga ba pare, su ko defee léegi ñu doog a ñëw ci li ñuy wax li nga xam ne moom la ñuy mujjee incha allah. ba tey comme li nga xam ne noonu lañ ko waxee ci yi nga xam ne moom la yàlla wax ak li nga xam ne mooy tee nit ki jege julli. yàlla tamit nit ñi dafa am lu ñuy jàngale, dafa am loo xam ne nit ñi dañ koy jàngale, mooy li ñuy wax julli, li ñuy wax fay julli. li ñuy wax fay julli, li ñuy wax julli fay faat sax da ngay gis gars yi di ko wax. am na ci bis boo xam ne at mu jot dañuy wax naan bis boobu noonu la taxawee, léegi sax nit ñaa ngi commencé di ko weddi. waaye li ñuy wax fay julli dañuy wax ne comme nit ki waxtu julli su jotee julli woo ko, mën nga bàyyi ba comme léegi waxtu woo féexee nga def ko. nga gis ñenn ñi sax dañuy wax ne dañuy def en gros comme bu njëkk ba ni nga xam ne loolu lañ ko daan waxee, nga xam ne da ngay xëy dem liggéey yi waxtu julli yëpp doo ko julli. soo demee ba wàcc nga ne léegi da ngay ñëw def en gros, mooy maanaam julli yi nga xam ne da nga koo ñàkk def yëpp soo ñëwee nga fay ko. léegi ndax loolu lu yàlla jàngaleel boppam la ci téere bi wala déet? li nit ki war a njëkk a xam mooy julli moom yàlla da koo leble wut, te ku la lebalul du la fayloo, ku la lebalul du la fayloo. yàlla leble wut julli. loolu nag danañ ci wax mu leer, ndax ku dem ci suratu nisaa yi mi surat 4 dem ci aaya 103 dem ba ci mujjug aaya ba, yàlla dafa am lum fa jàngale. muy lan? muy li mu wax ne inna solata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. yàlla mu ne julli dafa nekk ci ñi nga xam ne, yàlla mu ne julli dafa nekk ci way gëm yi ab dogal bu ñu waxtul. yàlla mu ne ñi nga xam ne dañoo gëm, julli dafa nekk ci ñoom maanaam dogal boo xam ne dañ koo waxtul, maanaam ndigal loo xam ne dañ koo waxtul, mooy dafa am waxtu. ndigal li moo am waxtu boo xam ne waxtu woo xam ne ci lañ koy def. te lii wane ne yàlla leblewu ko mu ngi ci téere bi. ci misaal, nit ki yàlla jàngale na ci aay yi nga xam ne moo ko jiitu, lu commencé suratu nisaa yi aaya 101. yàlla wax ne wa iza darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in xiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwan mubina.
yàlla muy wane foofu ne maanaam ki nga xam ne sax day ragal way weddi fitnaal ko moom lu mën a xew day julli waaye nag suy julli lan lay def da koy gàttal te loolu danañ ca ñëw ca kanam am leneen loo xam ne sax danañ ca wax kooku suy julli day gàttal julli gi waaye warut ci moom sax mu bàyyi julli ga ca boppam donte day ragal way weddi fitnaal ko leneen li ci topp mu ngi ci aaya ba ca topp muy suratu nisaa yi aaya 102 yàlla di wane ne même suñu nekkee ci xare julli googu sax du tax mu wàcc leen bam leeni wan suñ nekkee ci xare naka la ñuy organiser woo ba mën a julli bam leeni wan suñu nekkee ci xare naka la ñuy organiser woo ba mën a julli ndax lan jullikat dafa nekk loo xam ne ndigal lu ñu waxtul la ci ñi nga xam ne dañoo gëm kon lu mën a xew du leen wàcc ci situation buñ mën a nekk yemul foofa suñ demee ba tey ci suratu baqara ci aaya 238 ak 239 muy surat 2 aaya 238 239 yàlla bi mu waxee ne xaafizu ala salawaati wassalaati alwusta wa xuumu lillahi xaanitiin lu mu ca teg fa in xiftum fa rijalan aw rukbaanan fa ida amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu taalamun nga xam ne nit ki sax julli doon gi mu doon dogal boo xam ne dañ koo waxtul tax na ba sax su amee moom li muy ragal du tax julli googu wàcc ko dañ ne ko na ko def di tànku na julli tànku wala mu war na tànku wala mu war tànku mooy leen ci misaal su ma nekkee ci oto waxtu julli jot ma ragal sax balaa maa yegg fa ma jëm maanaam waxtu wi dana weesu te maa ngi taxaw ci biir oto ba awma place bu ma toog fa ma taxaw noona taxawaay boobu tànku ca la bokk fa ma taxaw naa fa julli su fekkoon na damay dox ndax ma am lu may ragal dox googu may dox donte damay yoot fekkoon sa damay yoot waaye nag kii yoot amul lu muy ragal waaye su yàlla su waxee tànku lépp loo xam ne dañ koy def ci tànk moo xam mii taxaw moo xam mii dox moo xam mii waaxu moo xam mii daw lépp ci tànku la bokk su fekkee dafa am looy ragal yàlla mu ne nga tànku wala nga war nga tànku wala nga war te même soo tànkoo wala nga war waxtu julli su jotee te fekk nga am looy ragal da nga koy def moo tax mu teg ci ne fa ida amintum su ngeen nekkee ci kóolute nag mu ne fazkurullaha kama allamakum su boobaa na ngeen fàttaliku yàlla kem ni ñu leen ko xamalee woon nga xam ne su fekkee ne amoo pexe dafa am looy ragal te waxtu wi jot na yàlla mu ne na nga tànku wala nga war na nga tànku wala nga war lu mën a xew julli gi da nga koy def soo demee nag ba nekk ci kóolute nag su boobaa mu ne fazkurullaha kama allamakum ndax yàlla wax na ci alquran ci yonentu yàlla Muusa ne ko wa aqimis salata li zikri nga xam ne maam julli ci boppam fàttaliku dañ koy def ngir fàttaliku yàlla yàlla mu ne ko nag nga fàttaliku yàlla kem ni nga xam ne noonu lañ leen ko xamalee woon te kat mu nekkoon loo xam ne xamu leen ko woon te soo demee ci alquran ba tey ci suratu jumaa aya 9 yàlla wax na yaa ayuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumaa mu ne fasaw ila zikrillah foofu julli gi ci boppam yàlla foofu mu ngi ko tuddee zikrullah fii mu ne léegi fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu taalamun nga xam ne kon julli ak situation boo mën a nekk nekkul loo xam ne dalay wàcc ba ci sax situation de guerre te ñun da ngay gis koo xam danaan tey damaa génnoon wala affaire julli wala naa ci tudd damaa liggéey woon wala nangam moo tax yàlla lu mën a xew julli moom dafa doon ab dogal bu mu waxtul ci ñi nga xam ne dañoo gëm kon li ñuy wax fay julli du njàngaleem yàlla li ñuy wax fay julli loolu du njàngaleem yàlla amul fenn fu yàlla jàngale loolu te dama ciy faral di ci joxe benn misaal li ñuy wax salaatul fajr loolu nag soo demee ci alxuraan yàlla salaatul fajr soo ñëwee nag ci waa ahlu sunna wal jamaa dañu am ñuy wax jullik fajar ñu ne loolu naafila la ginnaaw gi la ñuy def li ñuy wax jullik suba yàlla moom li ñuy wax salaatul fajr ku dem ci suratu nuur aaya 58 da nga ko fekk yaa ayyuha alladina amanu liyastazinkum alladina malakat aymanukum walladina lam yablughul hulma minkum
walladina lam yablughu xulma minkum thalatha marratin min xabli salaati lfajri nga xam ne li ñuy wax salaatul fajri yàlla moom da koo jàngale nga xam ne mu ngi war a am ci fajr gi mooy waxtu wi nga xam ne ñu tudd mooy tubaab li muy wax lóbbu mooy waxtu wi nga xam ne moo dox diggante guddi gi ak ni kii ñu tudd waaye bi jant bi di fenk waxtu woowu mooy waxtu fajar. léegi nag su fekkee ne léegi nit ki ci misaal dafa waroon jullik fajar mi waxtu woo xam ne fajar waxtu la wax na waxtu bu nga xam ne waxtu bu leer la boo xam ne waxtu wi mooy waxtu fajar nit ki nag su waroon julli waxtu fajar yàlla dogal julliwul waxtu woowu ba fajar gi weesu léegi moom su demee ba di ko fay waxtu wam koy fay moom waxtu woowu moom lu mu tudd moom lu mën a xew du fajr di te moom salaatul fajri lañ ko julli loo woon kon beneen waxtu ba nga koy fay waxtu lan lay nekk du doon waxtu fajr te yàlla moom li mu wax dane inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta julli dafa nekk ci ñi nga xam ne dañoo gëm dogal bu ñu waxtul kon lu mën a xew julli dafa am waxtu woowa nag su jotee lañ war a def ci waxtu woowu lañ ko war a def su fekkee ne ci misaal nit ki dane man damaa biddanti wala kat nangam kon damaa war a fay xamal ne yàlla lebal la julli gi ba di la ko fayloo julli dafa am waxtu woowu su weesoo yàlla fayloowu la julli fay julli amul benn lay ci téereb yàlla te kenn it mënu koo wane nag wax dëgg yàlla moom yàlla dogal na amul ndax inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta julli moom ca waxtu wa rek la su waxtu wa weesoo loolu moom kenn tegatu la ko julli moom waxtu wa rek la te nit ki su fekkee dafa wax ne yàlla moo gën a màgg ca moom kon lu mu mën a jàpp lu mu mën a doon lu ne su waxtu julli jotee lu mu mën a jàpp na ko bàyyi su dee yàllaa gën a màgg ca moom julli ba pare dellu ca lam ne woon kon loolu mooy li nga xam ne moom la borom bi jàngaleel boppam ci loolu ñuy wax fay julli nga xam ne kon fay julli du njàngaleem yàlla ndax yàlla julli da ko wutal waxtu te lu mën a xew ci waxtu woowu képp lañ ko def te moom leblewu ko lu mu leblewul nag moom wax dëgg yàlla nit ki lu mu leblewul du ko fayloo yàlla lu mu leblewul fayloowu ko kenn kon loolu mu doon loo xam ne it wax dëgg yàlla kenn ku ci ne mën na koo xamal boppam. beneen bi ci topp mu jëm ci li nga xam ne moom la ñuy wax fay julli kii ñu tudd waaye du fay julli mooy li ñuy wax wàññi julli beneen bi ci topp mooy li ñuy wax wàññi julli xam nga dañuy jàngal ne nit ki su tukkee day wàññi julli ça dépend ci kilomètres yi nga xam ne maanaam tukki bi noonu la suree comme ni nga xam ne noonu lañ koy gars yi ni ñu koy jàngalee ci seen téere yi dañuy wax ne nit ki su tukkee ci benn distance bi su boobaa day wàññi julli léegi nag ñuy laaj ndax wàññi julli loolu yàlla da koo jàngale ndax wàññi julli yàlla da koo jàngale yàlla dogal na bi ñu waxee ci wàllu julli en 2018 am na ñu ñëw di ñu ko laaj ndax léegi wàññi julli may leen yàlla jàngalewul wàññi julli gàttal julli la wàññi moom la jàngale ñu ne ma lan mooy différence bi ma ne leen wàññi julli ak gàttal julli du benn wàññi lu bari lañ koy def gàttal lu gudd lañ koy def wàññi lu bari lañ koy def gàttal lu gudd lañ koy def may leen nag yàlla li mu jàngale mooy gàttal julli te it gàttal julli gi charte bi du tukki may leen moom la yàlla jàngale ci wax naa ko léegi aaya bi muy suratu nisaa yi aaya 101 muy surat 4 aaya 101 yàlla wax ne wa ida darabtum fil ardi fa laysa alaykum junaaxun an taqsuru min alsalaati ma leen yàlla waxul an tanxusu min alsalaati li mu wax mooy an taqsuru min alsalaati mu teg ci ne in xiftum loolu mooy charte bi in xiftum an yaftinakum alladina kafaru loolu mooy charte bi ci li ñuy wax gàttal julli benn charte boobu la am in xiftum an yaftinakum alladina kafaru mu teg ci ne innal kaafirina kaanu lakum aduwan mubina yàlla mu ne su fekkee ne da ngeen di dox ci suuf si du aay ci yéen ngeen gàttal ci julli gi su ngeen ragalee wuy weddi fitnaal leen
ndax lan innal kaafirina kaanu lakum aduwan mubina ndax way weddi ñoom lu mën a xew ñoom ay noon yu leer leen ay noon yu leer lañu ci yéen. ma ne leen léegi kon yàlla li mu jàngale lu leer la mooy kon moom li mu jàngale mooy su fekkee ne dañuy dox ci suuf si suñu ragalee way weddi fitnaal ñu du aay ci ñun ñu gàttal ci julli gi. ma ne leen kon jàngale na ne loolu sax mooy jàngale ne guddi gi ko loolu mooy jàngale na kon julli gi warta gàtt dafa war a gudd mooy kon la ñuy wax ca biir daa war a gudd ndax gàttal ci julli gi la wax. kon la ñuy wax ci biir julli ga daa war a gudd waaye warta gàtt kon julli gi warul nekk loo xam ne lu gàtt lay nekk waaye dafa war a doon lu gudd. lii tax ñu gàttal ko lenn rek la mooy suñu ragalee way weddi yi fitnaal ñu. léegi nag suñ ñëwee ci téere yi dañuy jàngal ne nit ki su tukkee dafa war ci moom mu wàññi julli. maa leen nag kon aaya bi day dàq loolu nga xam ne moom la ñu daan jàngal. dañuy wax ne ku tukki day wàññi julli su fekkee ne distance bi ñii di wax ay 75 kilomètres ñii di wax nangam ñii di wax nangam te loolu ay nit ñoo ko jàngale du njàngalem yàlla moom lii la jàngale ci aaya bi muy suratu nisaa yi aaya 101 mu doon lu leer te kenn ku ci ne mën ko vérifier. wa iza darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in xiftum an yaftinakum alladina kafaru innal kafirina kaanu lakum aduwan mubina mu doon lu leer loo xam ne nag wax dëgg yàlla kenn niñ koy waxee abul benn nit bu mën a indi benn wax bu ciy weddi virgule lii la yàlla jàngale. yàlla jàngalewul wàññi julli gàttal julli la jàngale. suñuy jàngale ci téere yi dañuy wax ne nit ki su tukkee day wàññi julli. ma ne leen te su ngeen ñëwee ci alquran charte bii tax nit di gàttal julli yàlla waxul wàññi gàttal la wax mooy lu gudd la ñuy gàttal lu bari nag la ñuy wàññi te yàlla waxul wàññi gàttal la wax. yàlla benn charte la wax ne mooy tax nit ki gàttal ci julli gi charte boobu lan la mooy su ragalee way weddi fitnaal ko kon charte bi du tukki kon loolu ñuy wax ci tukki dàqu na. charte bi mooy suñu ragalee way weddi fitnaal leen benn charte boobu muy benn condition boobu kese la amul beneen condition mu doon lu leer te ma ne leen sax leneen li ci aju loo xam ne lii yàlla jàngale ci téeréem su ngeen demee ci seen téere yi sax am na lu fa nekk loo xam ne day weddi li ngeen di jàngale yéen ci seen bopp ci seeni téere ci seen biir téere di ngeen fa fekk luy loo xam ne day dàq li nga xam ne moom lañ leen jàngal ci seen téere ci loolu ñuy wax wàññi julli ne kii tukki day wàññi julli. ci émission bi weesu am na ci téere Buxaari benn xadis bu ma fa tari muy xadis 350 ci téere Buxaari nag du pour man li may wax lii la yàlla wax gàttal julli la wax waxul wàññi waaye ñi gëm wàññi julli seen téere la seen téere wax ci loola ak ñoom lañ leen di jàngal tamit ci seeni téere ba tey ci loolu di wax na wàññi julli su fekkee ne tukki bii daa am yenn su fekkee dafa mat distance bu toll nii wala nangam may leen nag loolu sax ñu leen di wax wàññi su ngeen demee ci seen téere yi am na leneen luñ ci jàngale. am na ci benn xadis ci seen xadis yi bu ñëw ci téere Buxaari ñëw na ci téere Muslim ñëw na ci ba ci sax Muwatta Malik ñëw na fa ñoom daanaka ñëw na ci seen téere yu bari suñ fa demee mën nañ koo bàyyi xel ci seen juróom benn téere yi suñ fa demee yaakaar naa dinañ koo fekk waaye ñëw na ci Buxaari ñëw na ci Muslim ak ci yeneen téere nga xam ne day wax ne mooy xadis boobu mooy nekk xadis 350 ci téere Buxaari day wax ne faradallahu salaata xiina faradaha rakaatayni waaye loolu danaa ca ñëw ca kanam insha allah mu teg ci ne nag fa uqirrat salaatu safari wax boobu rek daa am lu muy weddi ci li nga xam ne moom la ñuy jàngale ci téere yi fa uqirrat salaatu safari wa ziida fi salaati alxadari seen xadis boobu day wax ne yàlla waral na julli ca ba mu koy waral ñaari rakka waaye loolu danañ ca ñëw ca kanam léegi nag dafa am lu mu wax dane fa uqirrat salaatu safari donte foofu waxuñ kan moo def loolu waxuñ ku saxal waxuñ ku dolli waaye dana fa uqirrat parce que bi muy wax maanaam la yàlla waral moom bi muy wax ci waral ga dana yàlla moo waral waaye bi muy wax saxal gaag dolli ga waxul moom ki waral waxul ku dolli waaye dafa wax rek fa uqirrat salaatu safari mu ne ñu saxal julli ku tukki
nga xam ne yéen seen xadis bi li mu jàngale mooy maanaam ki nga xam ne dafa tukki wàññi luñ ko julli wàññi luñ ko déedéet kenn wàññiwu ko dañoo wax ne ki nga xam ne dafa tukki moom la yàlla jàngale woon la yàlla waral ci julli mi ñaar yooyu moom lañ saxal sa moom ça veut dire que kon nit ki su dee tukki kenn wàññi li ko julli la yàlla waral ci julli moom lay def maanaam nit ki su dee tukki moom wàññi luñ ko ci julli la yàlla waral ci julli lay def muy ñaar yooya ki nga xam ne nag tukkiwul moom lañ dolli ci julleem ki tukkiwul moom lañ dolli ca julleem waaye ka nga xam ne dafa tukki moom dañoo wax ne moom dañ koo saxalal la nga xam ne moom la yàlla waral kon mu nekk loo xam ne ba tey day dàq li nga xam ne moom lañ leen jàngal ñoom ci seeni téere mu doon lu leer te donte nag te it mu nekk loo xam ne day dàq li nga xam ne moom moo nekk ci seeni téere te it ba tey mu wuuteeg li nga xam ne moom la yàlla wax yàlla gàttal julli la wax ci benn condition muy ci benn charte muy lan in xiftum an yaftinakum allazina kafaru mu nekk lu leer yàlla teg ci innal kafirina kaanu lakum aduwan mubina kon loolu mu doon lu leer loo xam ne kenn ku ci ne mën na demal boppam vérifier ko boppam ci biir téere bi mooy ci li nga xam ne moo jëm ci li ñuy wax ay wàññi julleeg xeet boobu nga xam ne lii moom la ci yàlla jàngale mu wuuteeg li nga xam ne moom lañ doon jàngale ci mu wuuteeg li nga xam ne moom la ñuy jàngale ci téere yi kon lii mu doon lu leer léegi nag yii yëpp nag borom bi wax na ko ci biir téereem léegi nag ñu ne téere bi yàlla dafa wax ne julli leen rek te it pareegut ñu ngi ñëw ci beneen point waaw kay macha allah kon li nga xam ne yëpp wax nañ ko te xam ne dañ ñoo waxoon ne yàlla dafa waxoon ne rek julli leen waxul naka la ñuy jullee waxul la ca aju détaillé wul julli ca boppam te lii nga xam ne yëpp wax nañ ko ay détail la yoo xam ne ci julli la aju lii balaa ngaa tàmbali ak yii naka nga war a doxalee comme lu mel ni njàpp li ñuy tuddee njàpp la ca yàlla wax li ñuy wax nit ki su sóoree comme li ñuy wax junub na mu war a def nit ki su amul ndox na mu war a def li nga xam ne moom la ñuy wax ne li yàlla wax ne li nga xam ne mooy tee nit ki jege julli ca la mu wax ci surat 4 aya 43 lay tee nit ki jege julli li nga xam ne moom la yàlla wax ci waxtu yi ci li ñuy wax naan ay fay julleek nàngam nga xam ne yàlla leblewul julli ba di ko fay nga xam ne yàlla leblewul julli ba di ko fayeeku ndax dafa am waxtu ba wax sax suñu nekkee ci maam ci wàllu guerre suñu nekkee ci guerre naka la ñuy organiser woo nga xam ne julli gi sax du leen wàcc suñu ragalee yéefari fitnaal leen mën nañoo gàttal du aay ci ñoom ñu gàttal suñu amee lu ñuy ragal julli tànku ak julli war yii yëpp yàlla wax na ko mu aju ci wàllu julli waaye teewut ñàkk a settantal waaye nag ñàkk a settantal gi ñu ñàkk a settantal njàngaleem yàlla mu tax ñu ne yàlla jàngalewut julli ak détails ya ca aju te lii ma fi lim yëpp ay détails la yoo xam ne dañ koo wax indi seeni référence kenn ku ci ne mën a dem vérifier ko boppam te ñoom li ñuy wax dañoo wax ne loolu ci yonent bi lañ ko jëlee kon mbir yaa ngi ñëw kon nag ki am xel tey xelaat sa yàlla lam waxoon ci wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa jaala lakum as-sam'a wal absaara wal afidata laallakum tashkurun kon nag nit ñi suñu jëfandikoo seen ñetti yooyu xelaat ci lii ñu leen wax te ñuy dund deewaguñ ñoom mën nañoo delloo njukkal yàlla ci yàlla kat bàyyiloo xel gim leen bàyyiloo xel lii déggloo gim leen ko déggloo bàyyiloo xel gim leen koy bàyyiloo xel vérifier loo gim leen koy vérifier loo ba xam ne ñoom su boobaa mën nañ caa jaaree gindeeku ci dëggug yàlla ji ci li nga xam ne moom la yàlla waxoon yonent bi ne ko li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg mu doon lu leer te yàlla moo xam ne dëgg ci moom lay bàyyi ko kon moom la mu wax ak la keneen wax nekkul loo xam ne dañ koy tëkkale ci lenn lu mu mën a doon te lii yaakaar naa ne aaya yii ma fi lim amul aaya bu ci lënt lépp lu leer la lu kenn ku ci ne mën a vérifier la mu leer nañ kon loolu mu doon lu leer léegi ñu dem ci li ñuy wax maanaam biral ak yellu nga xam ne soo demee ci ni nga xam ne noonu la ñu jàngalee woon julli dañu doon wax ne maanaam nit ki su fekkee ne day julli su dee jullik suba day biral
su dee jullik tisbaar day yellu su dee jullik tàkkusaan day yellu su dee jullik timis ñaari ràkk yu njëkk ya ñu ne da cay biral benn ràkk bu mujj bi da cay yellu su dee gee ñaari ràkk yu njëkk ya da cay biral ñaari ràkk ya nga xam ne ñoom ñooy yu mujj yi da cay yellu ñu ne loolu ba tey ci li leen yonent bi jàngal ca la bokk yaakaar naa ci mu leer loolu bokk na ci li leen yonent bi jàngal donte nag xam nañ ne yonent bi li ko yàlla toppaloo woon mooy téere bi mooy li mu wax yu mu jëm ci moom xamal ko ne ko li mu wax yu mu jëm ci moom jugee ci téere bi mooy dëgg kon lu génn téere bi moom ak réer la mu doon lu leer loo xam ne kenn ku ci ne mën na ko xam lii nga xam ne nag moom la ñuy pratiquer ci julli mooy suñuy julli la ñuy wax mooy biral ak a yellu te biral googu ak yellu googa dañuy wax ne góor ñi la war góor ñi ñoom ñooy biral ñooy yellu mais jigéen ñi ñoom li leen war mooy yellu rek ndax ñoom seen baat awra la moo tax ba waruñ koo yëkkati te li may wax dëgg yàlla maanaam li ñuy wax awra soo demee ci alquran maanaam sens bi mu fa am bokkut ak sens bi nga xam ne moom la ko nit ñi jox mu nekk loo xam ne dañ naan ci yaram la nekk naan li nit ki awraam nangam alquran ku fa dem maanaam awra ku fa dem la muy firi mooy intimité yàlla soo demee ci aaya boobu suuratu nuur aaya 58 li muy wax man salaatu awratin lakum loolu li muy jàngale mooy ñetti waxtu yoo xam ne wala ñetti jamono yoo xam ne jamonoy intimité la loolu la yàlla jàngale soo demee tam ba tey ci suuratu ahzab di nga fekk mu ñuy wax ne ñun kat suñuy néeg awra lañ waaw suñuy néeg awra lañ ça veut dire que nga xam ne seeni néeg ñoom intimité la ca ñoom nga xam ne loolu ku dem ci alxuraan yaa ko fay fekk xanaa bokkut ak la ñu daan jàngal ba naan jigéen sax baatam awra la loolu amul benn delluwaay ci téere bi yàlla dogal na ko amul benn delluwaay te it nag wax dëgg yàlla kenn mënu koo génnee nag loolu moom wérut amul benn delluwaay léegi loolu ñuy wax biral ak yellu nga xam ne dañ ko féetalee góor ñi jigéen ñi ñoom ñu ne seen baat warta jëm kaw ndax awra la te loolu wax dëgg yàlla jàngalewu ko te it wérut nag lu yàlla jàngalewut wérut ndax yàlla moo wax ne li mu wax yu yonent bi mu jugee ci téere bi mooy dëgg te lii moom wax dëgg yàlla amul benn delluwaay ci téere bi kon lu jugeewul ci téere bi moom wax dëgg yàlla moom ak réer la comme ni ko yàlla jàngalee fa maza ba'd ni ko yàlla laajte fa maza ba'dal haqq illa dalal ana lu nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer li ñuy wax biral ak yellu suñ demee ci suratul isra'i mi surat 17 aaya 110 yàlla wax ne xul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyan ma tad'u fa lahul asmaul husna mu teg ci ne wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila waaw léegi si biir aaya boobu yàlla wax ne waxal ne woo leen yàlla wala ngeen woo arrahman léegi mu ne ak tur yooyu biñ ko ci mën a woo rek moom mooy ki nga xam ne moo am tur yu rafet yi yàlla wax yonent bi ne ko wala tajhar bi salaatika yàlla mu ne ko te bul biral ci sa julli bi salaatika loolu danaa ci ñëw am na loo xam ne moom lañ ci wax danaa ci ñëw yàlla wax ko ne ko wala tajhar bi salaatika tegal ko ci ne wala tuxaafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila yàlla ne ko te bul biral ci sa julli te it bu ca yellu mooy maanaam bu mu ca nëbb baatam bul biral ci sa julli te bu ca yellu mu ne ko te nga sàkku ci diggante bi aw yoon yàlla lim sant yonent bi mooy ci diggante biral ak yellu mu wut ci aw yoon xam nga diggante biral mooy wax ca kaw a kaw wax ca kaw xam nga wax ca kaw ak li ñuy wax yellu wax ca suuf mu ne ko na sàkku ci diggante bi aw yoon mooy kon nit ki ni nga xam ne noonu lay waxee nii suy wax nga xam ne du wax ca kaw du wax ci suuf xam nga suy wax ni muy waxee comme su ko ni nga xam ne comme ni nga xam ne noonu laay waxee nii ci audio yi nga xam ne li ngay wax soo koy wax yow di nga ko dégg ku dend ak yow dana ko dégg yàlla wax ko ne ko wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila xam nga yàlla li mu waxoon yonent bi mooy bul biral ci sa julli te bu ci yellu na nga sàkku ci diggante bi aw yoon